ñoo ngi lay ñaan nga bës fi ñu bind s'abonné te bës ko la seen notification bi ngir suñu benn vidéo ba la rëcc te saa ñu ko publier YouTube dina bokk si ñi mu la ko njëkk envoyé fii ci Anbiyahi TV. السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سيدنا علي رضي الله عنه gannaaw bu ko ibnu maljam cawee jaasi ji ci guddik aljumaa gannaaw boobu dundaat na fi gaawu aljumaa ak gaawu ba ca dibeer ja mu doora faatu radiyallahu anhu. loolu mi ngi nekkoon guddi gi ajuma boobu mi ngi tolloo fukki guddi ak juróom-ñaar fukkeelu guddi ak juróom-ñaar ci weeru koor ci atum ñeent fukk ci gàddaay ginnaaw bu mu ko reyee la ko Abdullah ibnu Jaafar jàpp ak Xasan ak Muhammad ibnul Xanafiya moom ibnu Maljam biñ ko jàppee ñu daggate ko dagg ñaari loxo yi dagg ñaari tànk yi dagg làmmiñ wi ginnaaw bi ñu ray ko lakk ko. Aliyun kon mi ngi dund juróom benn fukki at ak ñett. am na nag yeneen riwaayaat yeneen nett li yu wax lu ëpp loolu am ñu wax lu ko yées allahu alam. mi ngi diirub xilaafa gi mi ngi toll ci juróomi at yu manki ñetti weer. birab ba ñu ko denc nag wax yu bare ci am waaye li ibnu kasir gën a lëngal daal mooy ni ñi ngi ko denc ci kërug xilaafa ga ca Kuufa. kon loolu moo aju ci faatu xilaafa ak Sayyidina Ali ak faatoom radiyallahu anhu. li ñu ciy jàngate kon li ci gën a yéeme may wax ni li gën a yéeme ci boo jàngatee dundub Ali radiyallahu anhu li gën a xar baax mooy nit ñi xam nañu ni moo gënoon ci kaw suuf jamono booba. bokkoon na ci ñi dàqoon a jaamu yàlla bokk ci ñi gën a dëddu àdduna bokk ci ñi fi ëppoon xam-xam wala boog mënees na sax moo leen gën a dàqoon a jaamu yàlla gën leen dëddu àdduna gën leen a xam gën leen a ragal yàlla. waaye loolu lépp teewut ñu bari won ko gannaaw ba ci niti boppam sax doxee nañu ak moom doxeen woo xam ni àgg na ci dund bi soof ko dund sax soof ko ba dee gënal ko far. Aliyun njiit la loo xam ni mboole melo yiñ soxla ci njiit lu mat njiit rek daje na ci moom ndax yaroo ci loxol yonente bi sallallahu alayhi wasallam depuis mu doon gone ku tuuti rek ci ay loxoom ba ni nubuwoo gi ñëwee mu wax ñu njëkk a gëm. te yonente bi mooy kii njiit li gën a rëy ci lu taay xam ci àdduna ndax boroom xam-xam yi jamono ji am na ci ko ñu wax Peter Drucker day wax ni melo yi ëpp solo ci njiit mooy na dëggu te am kóolute mooy na am vision bu sori gis-gis bu sori na doon ko mën a
weddi li xew mën koo jéem a mën koo dindi na doon koo xam ni nit ñi dana leen jox seeni cër na doon ko am yërmande te dëggu loolu lépp dafa daje ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu jàngal ko Sayyidina Aliyun jikko yi nekk ci moom Aliyun ku dëggu la Aliyun ku am kóolute la Aliyun ku am gis-gis la ndax diir bu fi Abubakar Omar Ousmane di nekk ñett ñooñu ñëpp dañ daan diisoo ak moom mu di leen jox ay xalaatam Aliyun ku jox cër ñi mu seqal mbir mi la Aliyun ku am yërmande la Aliyun ku am itte la lu tax jikko yooyu yëpp daje ci Sayyidina Aliyun ba noppi taxul rek mu mën a réussir ci ak xilaafaam mu mel ni foofu jullit bi lim fiy jànge mooy dogalu bi yàlla mooy daal di agsi foofu jullit bi day jànge foofu ni sabab moom sabab rek la résultat mën naa ñëw ginnaaw boo sababloo waaye ginnaaw bu sabab yépp dajee it résultat mën naa bay ñëw ci kaw dogal bi yàlla ak xikma ndax yàlla ci kàttanam ak coobareem ci lay dogale lépp luy am te nammeelu yàlla it jamono bu ne dafay lëkkaloo ak ku xereñ xikma day lëkkaloo ak yiw wu mat sëkk Aliyun moo gën Muawiya Aliyun moo jiitu Muawiya ci diine ji lépp teew ñu topp Muawiya wala boog ñu bari topp ko won ko gannaaw danañ ci xame ni jiite kon mën naa bañ a tegu ci ak ngëneel nit ki mën naa gën nit ki ba noppi kañ gën jiite ak njiitam di dox jiite tëkkuwul ci nga jiitu nit ki ci mbir mi mën nga ko cee jiitu foofu mu ñëw ëpp la ci taw feexe jiite loolu ñu ngi koy gis jiite doon njiit ndeke tëkkuwul ci xam-xam bu bari ndax Seydina Aliyun kenn ëpp ko xam-xam tëkkuwul ci ak ñaw tëkkuwul ci ak ragal yàlla tëkkuwul ci ak dëddu àdduna tëkkuwul ci ay at lu ci ne jàng nañu ko ci biir taarix boobu wala boog ci biir taarix siiratul nabi sallallahu alayhi wasallam waaw li tax ma ni tëkkuwul ci jiitu nit ki ci diine mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa digal Amr ibnul Aas mu jiite xare ba ñuy tudde daatu salaasil te loolu gannaaw bu mu amee juróomi weer ci diine ji lañ ko ci jiital te booba Abubakar ak Omar ñu ngi ci biir mbooloo ba Omar sax discuté na loolu waaye Abubakar ne ko na nga xam ni kat bu la ci gënutoon yonte bi du ko jiital ngir mii Amr ibn As moo la ci gën moo tax yonte bi jiital ko tëkkuwul ci ak sax ci ak ñaw ci ak muusu xel ni loolu dogal bi yàlla waaye tëkkuwul ci am xel ndax am na kuñ daan wax moo yaayeen tudd wax xeesn yonte bi daa ko tudde al ahmaqul mutaa dof bu ñu topp bi yonte bi daan wax ne saa bu yëngutoo fukki junniy jaasi yëngutu topp ko te duñ ko laaj lu tax mu jóg duñ ko laaj it fu mu jëm dañuy topp ci ginnaaw bi kon léegi mbirum jiite nit jiitu nit ñi topp la loolu mbirum suñu borom la dogal suñu borom la xikma ba tax mu di ko def nag moo ko xam waaye lii ñu xam ci xam-xam dañ gis ko am xam-xam ëpp nit ki xam-xam fuuf nit ki ñu topp ka xamut bàyyi fa ka xam daañu gis koo xam ne bu dee am xel képp kenn sutu ko am xel te ñaari nit duñ ko topp bu dee ak ragal yàlla képp danañ gis koo xam ne kenn gënu ko ragal yàlla te kenn du ko topp Abu Salim kenn topp ko mës a jiite dara safar bu dee dëddu àddina noonu bu dee ay at noonu ndax Usaamatu bnu Zayd yonte bi jiital na ko te booba moo am fukki at ak juróom-ñett ay mag topp ci ginnaaw bu dee ak mbaax kook ragal yàlla ci ab yonente la yam te teewut sax na ci Sahihul Buxaari yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ni
dañ maa woon xeet yi mu am yonent yoo xam ni dañuy romb ba jàll ay kuréel yu néew leen topp am na sax yonent bu jaar kenn topp ko ginnaaw nag ab yonent dana woote ba jàll kenn du ko topp am yonent bu woote ñu néew topp ko kon mbooloo may topp nit ki ak kay ñi ñàkk topp loolu mbirum suñu borom la te moo xam xikma ba tax mu def lam def waaye lu ci ëpp xelum doomu aadama mënu koo étudier ba mu leer ci moom kon loolu moo aju ci wàllu jiite gis nit naa Aliyun jiite mate ko sëkk ba noppi te lépp doon ay xilaafa gépp doon ay rëng-rëng doon ay jafe-jafe ba ni ñu ko reyee radiyallahu anhu lu aju ci xew-xew xeex bi amoon ñu di ko tudde waqaatul jamal diggante Sayyidina Aliyun ak soxna Aïcha radiyallahu anha ak Talha ibnu Ubaydillah ak Zubayr ibnu al-Awwam waaw ndax ak juyoo dafa amoon ci diggante Sayyidina Aliyun ak soxna Aïcha ak Talha ak Zubayr ci masala mi taxoon ñuy xeex muy ñi rey Usmaan ku ne xam ne ni ak juyoo amu ci ndax li soxna si doon sàkku mook Talha ak Zubayr mooy ni ñi rey Usmaan dañ leen war a lijjanti ku ne xam na nit loolu noonu ñu ko waxee noonu la ko Sayyidina Aliyun jàpp na ne loolu dañ ko war a lijjanti kon foofu benn xilaaf amul ci ne mbir mi dañ ko war a lijjanti mu xilaaf ak woote amul ci seen diggante la ci am ci suute fu ne mooy soxna Aïcha ak Zubayr ak Talha dañoo gisoon ni li gën a yell mooy ñu jëkk mbir moom gaaw lijjanti ko bala moo sedd Sayyidina Aliyun it gis-gisam di dañoo war a teey ba mbir mi yemb ci ay loxoom mu seet nu ngi koy lijjanti moo tax Qaqaa ibnu Amr ba mu ñëwee wax ak ñoom ci xalaat boobu ni leen la koy lijjanti mooy teey akuk dal dañoo ànd ak moom sax ci xalaat boobu kon lan moo gàllankoor seenu dëppoo ba tax xeex bi am li ko gàllankoor lépp weesuwul ay pexey noonu yoo xam ni jàmbaari fitne yi ñoo ko sos te Abdullah ibnu Saba jiite ko kon mbir mi li ci nekk lépp ci waqaatul jamal mooy xawaari ji defoon ni pexe ba rayoon Seydina Usmaan radiyallahu anhu ñoo ñëwaat def pexe yi ci biir mbooloo mi ba taal guerre bi ci diggante Seydina Aliyun ak soxna Aïcha ak Talha ak Zubayr weesuwut loolu dara lu weesu pexe yi noonu moo dugg foofu diggante Seydina Aliyun ak Muawiya radiyallahu anhuma lañ cay jànge ba tey xamee ci dogalub yàlla xamee ci xikmaam mooy ni Aliyun radiyallahu anhu ab yemukaay la ci xam-xam Aliyun ab yemukaay la ci ak sellal Aliyun ab yemukaay la ci dëddu àdduna Aliyun taxawaayam yépp amul lenn lu mu ci fu mu ci taxaw ngirug réer amul benn taxawaay bu mu taxaw ngir sàkku àdduna amul benn taxawaay bu mu taxaw boo xam ne topp bakkanam mbaa mu bëgg intérêt personnel la moo tax mu di ko taxaw lam gis lépp mooy wuute gi Muawiya wuute ak moom ginnaaw bu muhaajiroon yi yépp ak lansaar yi dajee jaayante ak moom wuute Muawiya googu daf ko jàppee ak wàcc aw yoon mu jëflanteeg moom ginnaaw bu mu bindanteeg moom ay bataaxel ginnaaw bu mu discuter ak moom discussion yu yàgg doog a xeex ak moom ngir teg ko ci fondation bi ni dafa wàcc aw yoon te ku wàcc aw yoon dañ ko war a tegaat ci aw yoon kon loolu moo tax li ci boroom xam-xam yépp jàpp lanu ci war a jàpp mooy ni Muawiya won gëm woon gannaaw Seydina Aliyun wàcc yoon la li wér mooy Aliyu mooy xalifa bi fi yoon teg ginnaaw bu fi Usmaan jóge waaye loolu lépp nag ñu bañ a fàtte ni ku ki wàcc aw yoon nag dafa def
ijtihaadu boppam dafa góorgóorlu maanaam dégg aw déggin la am ak taawilu boppam gum taawil te yonente bi li mu waxoon ci mujtahid mooy nit ki bu farloo jéem kem kàttanam ngir làmbutu dëgg bu yàlla dogalee mu daje ak dëgg googee suñu borom dana ko fay ñaari pay bu juumee te def li man lépp ngir doon làmbu dëgg suñu borom dana ko fay genn pay kon yellut ci njuumte boobu yi nga xam ni Muawiya juum na ko ci xëccoo gim xëccoo ko Ali yu tax di gën ko yeyoo mbir mi waroon ko ci jàppe nag ab noon loolu ahlu sunna yépp dëppoo nañ ci mbir moomu ñu teg ko ci suuf ahlu sunna moo xam ay salafi yu lañ moo xam ay suufi yu lañu ñoom bokkul ci seen mbir ñuy jël Muawiya mbaa Amr ibnul Aas mbaa kenn ci saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko xas ndax loolu tàmbali yàqutik diine la goo xam ne kenn du xam fu mu yem buñ ko ubbee buntu boobu tey suñu borom li mu wax mooy tilka ummatun xad xalat laha ma kasabat wa alayha laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'malun wéy nañ lañ fàggu woon ñoo ko moom li ngeen di fàggu yéen pour yéen la kenn du leen laaj lañu def lañu doon def ñu xew-xew yooyu liñ ci mën a jariñoo lépp weesuwul rek ñu xam ni juyoo moom mbir la mu suñu borom wàccee ci kaw suuf depuis mu wàccee doomu aadama yi fii ak tey te du dañ mukk yi di am juyoo googu nag mën naa bàyyeekoo ci fu ne mën naa bàyyeekoo ci ñu ne mën naa bàyyeekoo ci ñu baax ñi mën a bàyyeekoo ci ñi dul ñu baax loolu rek lañ ciy jànge ba saa boo amee it mu bañ noo bett rek ñu xam ne àdduna noonu la baaxoo doxee ndax nit lu ko bett man ko waaye lu ko bettut it mën na ko bañ man lan la ñuy jàngee ci xawaari ji te mooy mbooloo moomu nga xamante ni dañoo toppoon Seydina Ali bëgg ko lool wala boo ko wane ci ak cofeel lool ginnaaw bi lu toll ni lañ ca amoon ci cofeel ci moom ñu weddi ko noonu ko toll noonu ana lu waral loolu lañ cee tontu mooy xawaari ji dara tegu leen la leen dal lu dul ëppal te islaam dafay taxaw ci kaw ak digg doomu ci pas-pas yi ak ci jëf yi digg doomu la islaam digle ci pas-pas yi ak ci jëf yi bañ a ëppal digg doomu nag mënta am mukk ci lu dul xam ak tey ak réer aku gaawtu toujours mooy indi wàcc aw yoon te du ko yëg waaye nit ki bu jëlee xam-xam fa mu ko war a jëlee la ko xam-xam jàngal mu bàyyi ko xel jéem caa yar ay cëram jëfandikoo am xelam akuk teey dana mucc ci wàcc aw yoon moo xam ci ëppal la koy teg mbaa ci ak mànkit Sëriñ Tuubaa day wax ne wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wa aqsita te loolu mooy njàngalem alquran mooy njàngalem diine mooy digg doomu bañ a ëppal bañ a yeesal ñu ëpp ci xawaari ji nag dañoo doon ay kaw-kaw yoo xam ni amuñu xam-xam li xam-xam di may nit ki ci am xel akuk tayit kon dañ koy daal di manqué dañ manqué xam-xam dañuy manqué loolu moo waral ak réer moo leen yóbbu leen ci ñu àgg ci takfiir mooy jàppe Sidna Aliyun ab yéefar ci kaw nangu gém nangu attewu ga ko Muawiya doon woo ca xeex ba mu xasee nangu attewu ga rek dañ ne loolu ak kufr la ak kéefar la loolu nag moo leen yóbbu ci sax jàppe mbooloo daanaka nit ñëpp ñu jàpp ne ay yéefar ku def bàkkaar bu mag ñu ne ab yéefar la am ñoo xam ne sax benn bàkkaar genn mooy yàlla sax boo ko defee ñu ne ab yéefar la loolu nag jeexit jooju nag mi ngi continuer dox ba ci sun jamono yi léegi ji moo tax
yéen yàlla doole dimbali te delloo jullit yi ci ak xam ak tey ak déggante ak muñlante ci seen biir. loolu kon mooy li nu tànn ci dundub Sayyidna Aliyun te lu ëpp ci li nu wax ñu sukkandiku wala boog lépp li ñu wax lépp ñu ngi ko sukkandiku ci benn ci téere yi may bëgg a tudd nii mooy al-Bidaaya wa Nihaaya bu Ibnu Kasir, taarixul xulafa bu Suyuuti am na ci lenn loo xam ne ñu ko jëlee ci taarixu Ibnu Xaldun, sukkandiku nañ it ci téere bi ñuy wax A'laamul Ulama A'laamul Xulafa te docteur Ali Jassim Salman taalif ko. ci yi ñu ciy jàngate it ñu ngi ci sukkandiku ci fiqhu siira an nabawiya bu docteur Saïd Ramadan al Bouti. ñaan yàlla mu defal nu ak dégg ak topp, defal nu tawfiq, leen di leen jox dig daje beneen yoon di leen wax asalaamu aleykum. Je croyais pourtant vous avoir dit de ne pas juger les gens en fonction de leurs apparences ou des rumeurs qui circulent sur eux. En me voyant, vous vous êtes dit que j'étais bien calme et vous n'avez pas fait attention. Je croyais pourtant vous avoir dit de ne pas juger les gens en fonction de leurs apparences ou des rumeurs qui circulent sur eux. En me voyant, vous vous êtes dit que j'étais bien calme et vous n'avez pas fait attention. Le clan.